jërëjëf la jërëjëf mooy bi ma la woowee nga bàyyi li ngay def nga wuti si moom waaye nag nopp yu am barke xaw ma nu ko olof di waxati waaw yaa ngi liggéey yaa ngi góorgóorlu di dawal sa moto di liggéey sa liggéey boobu du doon loolu gone bu ko def da nga koy encouragé waaye boo gisee gone bi topp benn semaine bu semaine bi tàlli mu baraake foo xam waru faa baraake danga naan ko fi nga baraake ko dalaarum da koy tere te mooy li ngay def aadama wax na ma li xew waaye ma ma ko xee taxul ma gëm ko dama laa topp topp naa la samedi bi passé mooy bi ma la wooyee nga ne ma dafa am livré son booy def ma topp la topp la topp la topp la topp la ba nga dugg ci étage ma topp la ba nga yëg ci ascenseur bi dénkaale sa Jakarta ci dëgg laa ndu dëgg ci gaal yoon xam nga ni topp naa la ma topp teg samedi damay liggéey ci kon waaye damay dugg fa rek déglu ma rek ma wax bëggoon loolu du liggéey ndax bi nga yoree sa mbuus yéen xaar naa la ca suuf xanaa ku joxe colis kay di nga dugg joxe colis rek boo joxe colis ñu jox la sa xaalis nga def yàpp ngay ngay doxaan di riyànke yi nga topp boo demee ñu leen colis leen ñu la colis leen bëgg nga dem yóbbu colis dugg ci biir néeg bi colis leen doog a génn moo dul liggéeyu xale xale dañ def yi ngi xale loolu laa lay woowee dama lay yedd dama lay yedd bàyyil mag ñi ngay doxaan gis nga bu ma ko deret ci mag ñi remplacé sa deret waaye yaay dox di sëgg ñu ne danga am cancer fekk sa deret nga jox mag ñi jox la seen deret nga dootoo liggéey te yaa ngi góor góor di liggéey sa bopp xam nga lan guy ma man dóor naa fi say morom ba tay si wax ñu bañ maa déglu bu ko ma dóoroon teeg yow nag mais soo ma wooy ba fii dama wax ay sëg ni ma war a defee sama liggéey ni ma ko def mais liggéey yow da ngay dem cagatu ci loolu cagatu ba mais triangle lay woo nga dugg seen biir taal yi ñu lay def ñu ñuy defal teeg yow ba takku sa njot tusu baax fay la sa journée nga dem dox yaakaar da ngay liggéey liggéey yow yaa ngi def bu bon loolu ak liggéey yow ñoo ah doxal mag ñi ak liggéey bi ak teyoo teyoo fer da ngay nekk di liggéey teyoo fer mais liggéey yow ma dan loo liggéey ci loo ma liggéey ci non yow da ngay liggéey te yow gars yi boo ñu waxloo fii am na luy dosu koñ bi loo xam ne man ngay dégg koñ bi lan moo fi daw koñ bi lan moo fi daw man de mo yow man amul na pala ngay bi num demé sa nga xam mo yow de nga moy bëgg escanté rek yalla téré hein yalla téré bala mala gëna bëgg rek da jaxal sama color bi la ci tout seulement def sa gay la sama problème lay sét man sama problème moy man yow nekatu ci sama xol si sama téré xam nga xol mën nañ ko opérer borom borom du am kii daal dutul gis bu gël bi mais deret bi du dee deret bi du dee damaa jalis daa jalis daa la yàlla baax na yàlla baax na maa ngi leen di suur rek man ak yow man masala kii mënul dara de mooy bëgg a dugg ci waañ bi sa waaye bàyyi ko ma bàyyi ko mu tomb gis nga yow waxuma la dara sa soom bi moo ma gënal seen soos sa soom bi rek laa la wax moo ma dakkal seen soos loolu am na nag xam nga benn waay jël na waay naan bëri yare du sayse ah sayse si kii lay nag fit moo ngay def nga dégg nag du doole da ngaa dégg nag da ngaa dégg yaa deex seede xaar ma xoolaale aram fii la aram man man cumbe dama la wax damay woo di yaay bekkaay waaw waaw wax na dëgg aram man dama ko gëj a gis sax mi ngi fi de
mi ngi ci ñama bu ba rek da ya mëne bi gëna sama mëna bo ah mom da ko xam nga wër mom ya ya ba la ngay dégg man dégg mo dama gis té nak ma sa morom bay waxal té man may dégg ñoon ay xoma lan la ngay tax ay tax suuf ak xoma sa jatt sa yori bu ko waxo go ko rek mom da na ay ñu jox dégg bo yi rek damay liggéey ya nga ñu def lu leen gën lu xam ko fi baal sa biir mo lool da su jàngoy xam ko ñu information da la jëgël dëkk foko yobul benen ciak ciak man ñu xam ñun taxu taxu rek ah taxu ñu xam ko ciak ciak ñu lay biobul la fa ngeen biobul ciak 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 bi mo su ma liggéey la ma lay yow taxu lu la boko ko ñu ko ay gëttu ñaan fa ñi dina am bu ma ki wu Hassan, ya Allah tu saya. Ayo nyimpi, ha? Sunda nyimpi. Lain dia nak kau boy. Kau yang kau bapa kau, kau nama dia Hassan. Hassan, wah Hassan kau. Ah, saya nak almun, almun kau dia jangan mau yakin apa. Boy bila kau pernah di sejak pertama lain dia pernah dia boy kau liver dia pernah mondar. Benn fot ñaari fot top soupi ko ci wé ala mo ngi fami am ko do sara ki dama tak top souf ala mo ni entel la gëna waas légui wañi ko la légui ah oh mi ne waaw kaw rek daf ma nok ma nok ko nak lolou la yalla def wa gis nga deg nga kum nakari talal gas ngay tok fofu waaw Amlo kuma def amlo kuma def